asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Edouard Mendy bokk na ci li nga xamante ni mooy gardien yi ñu tànn juróomi gardien yi dàq jàpp ci àdduna bi Edouard Mendy ci la bokk maanaam bu ñu doon tànn léegi juróomi gardien yi gën a mën a góolu ci àdduna bi war nga këpp Edouard Mendy ci la bokk kon képp ko amoon lu la naqari ci mbirum Ballon d'Or bi tey jii war ngaa am lu la neex final bi nag maanaam des na lii mooy juróomi gardien yi war a xëccoo final bi li nga xamante ni nag moo aju ci wàllu wote yooyu dina continuer dégg nga dinañu xam li nga xamante ne mooy résultat yi ci weer bii di ñëw maanaam wote yi dina dem ba le 10 décembre waaye nag li nga xam ne résultat yi mu ngi jëm le 17 janvier voilà. bu ñu xoolee nag juróomi gardien yi nga xam ne ñooy xëccoo lii di final boobu bokk na ci Edouard Mendy comme ni ñu leen ko waxee Manuel Neuer Donnarumma Alisson Becker ak Kasper Schmeichel bu Chelsea bu Leicester City Manuel Neuer Bayern Munich Edouard Mendy Chelsea Football Club Donnarumma Paris Saint-Germain Alisson Becker bu Liverpool lii mooy juróomi gardien yi nga xam ne ñooy xëccoo li nga xamante ne moom la ñuy tuddee trophée de best men's goalkeeper maanaam gardien bi dàq jàpp ci àdduna bi ci wàllum góor ñi. loolu nag comme ni ñu leen ko waxee vote day continuer bu ñu xoolee nag li nga xamante ni moo aju ci wàllum coach yi ak ki nga xamante ne moom la ñuy tuddee meilleur joueur ci àdduna bi loolu yëpp dina bokk ci li nga xam ne dinañu ko joxe le 17 janvier bu ñu xoolee nag ñi xëccoo meilleur joueur ci li nga xamante ne mooy wàllum àdduna bi maanaam FIFA Karim Benzema la Kevin De Bruyne bu Man City voilà Cristiano Ronaldo Erling Haaland Jorginho N'Golo Kanté Robert Lewandowski Kylian Mbappé Lionel Messi Neymar Mohamed Salah lii mooy ñi nga xam ne ñooy xëccoo lii ñu tuddee meilleur joueur ci àdduna bi bu ñu xoolee ci wàllum coach yi nag ki nga xamante ne mooy Antonio Conte Hansi Flick Pep Guardiola Roberto Mancini Lionel Scaloni Diego Simeone Thomas Tuchel lii mooy ñi nga xam ne ñooy xëccoo meilleur entraîneur foofu la ci maanaam ci wàllum àdduna bi voilà. leen ko waxee bokkul ak bi nga xamante ni moo aju ci wàllum Europe boobu déjà passé na ki nga xamante ni mooy Thomas Tuchel moo nekkoon entraîneur bi gën a xarañ ci Europe ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy mooy ki gën a gardien bi gën a woon a xarañ ci Europe. ki nga xamante ne mooy Jorginho moo nekkoon meilleur joueur foofu la ci Europe bii nag mooy bu mag bi ndax kat bii wàllum FIFA la FIFA gi nga xam ne dégg nga mbirum football bi ci àdduna boor nga këpp ci seen loxo la nekk ñoo ko organisé looloo tax ma ne képp ku amoon lu la naqari ci mbirum Ballon d'Or bi nga xam ne France Football ñoo ko doon organisé képp ku ci amoon lu la naqari tey ji war nga am lu la neex ndax ñoom bi ñu tànnee seen fanweeri joueur sépp ci ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy lii rek day wane ne ñoom dañoo raw njumte bu rëy la ñu def ndax FIFA ñoom daal dinañu jox ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy gëddam donte ne xamaguñu li nga xamante ne mooy résultat yi fan lay mujj waaye ak li ñu gisagum moom ñii ñoo tane fuuf ñi nga xamante ne ñooy France Football googu nga xamante ne dañuy xeex li nga xamante ne mooy mbirum nit ku ñuul ndax loolu képp moo tax ba ñu seppi kii di Edouard Mendy ci seen dégg nga Ballon d'Or boobu nga xamante ne amatul benn xorom bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy vote yooyu day continuer ba le 10 décembre résultat yi ñu ngi koy xam le 17 janvier ci la ñuy xam kan mooy ki gën a xarañ ci àdduna bi ci wàllum football le meilleur joueur du monde dinañ ko xam dégg nga ci mois de janvier bii di ñëw le 17 ki nga xamante ni nag mooy xale bi gën a mën a xarañ ci wàllum football moom daal dinañ ko xam déjà ndax ki nga xamante ne mooy Pedri bu Barcelone moo ko gagné Pedri bu Barcelone moom moo jël li ñu tuddee Golden Boy maanaam gone gi dàq football Pedri la xam nga ni ki daaw Erling Haaland moo ko gagné woon ci atum 2020 bi. voilà bu ñu xoolee sax li nga xamante ne mooy 20 ans yi kayiti xibaar bi daal dinay indi li nga xamante ne mooy ñu ko fi gagné ñëpp waaye nag bu ñu xoolee ñetti at yi weesu wala ñeenti at yi weesu 2017 Mbappé moo ko gagné woon dégg nga 2018 Deli bu Juventus moo ko gagné woon 2019 João Félix bu Atlético moo ko gagné woon daaw Haaland moo ko gagné woon ren ji Pedri bu FC Barcelone moo ko gagné kon dañuy gis ne mbir mi delluwaat na Barça ndax Barcelone gis nañu ne depuis 2005 amuñu li nga xamante ne mooy Golden Boy depuis 2005 amul joueur Barça boo xam ne gagné na li nga xamante ne mooy trophée bi Lionel Messi moo ko gagné woon jamono yooyu moom xale la moo gagné woon lii di Golden Boy ci atum 2005 Pedri mooy keneen koo xam ne delluwaat na ko Barcelone kon ki nga xamante ne mooy Pedri am nañ yaakaar ci moom kii nag di Pedri mi sax am na kayiti xibaar yu bari yu bind tey jii ci moom di wane ne dafa am club yoo xam ne jamono ñu ngi koy topp foofu la ci Europe. ndax club bu mel ni Bayern Munich pare na ngir teg lu toll ci 80 millions d'euros ci taabal ji ngir signé ki nga xamante ne mooy Pedri ñoom Bayern pare na ñu itam li nga xamante ni mooy yokku salaire Pedri xam nga Pedri jamono li muy fayeku Bayern dafa pare ngir yokku ko ba ñeenti yoon maanaam 4 fois la ñu bëgg a yokku li nga xamante ne mooy salaire bi muy fayeku par exemple bu doon ne Pedri jamono yi mu ngi fayeku
5 millions foofu la ca Barcelone exemple lay joxe Bayern pare nañ ngir tegal ko 20 millions ci année bu nekk ñu fay ko bu dee nangu na loolu su amee Barcelone Bayern pare nañ ngir tegal leen lu toll ci 80 millions d'euros ngir signé ki nga xamante ne mooy Pedri fii nag moom kaañang fi ndax Barça jamono yi soxla nañu xaalis te Pedri mi itam xam naa salaire bi dina ko arrangé problème bi kay mooy ndax Barça dinañu bàyyi Pedri mu dem loolu moom mooy coow li voilà kon Bayern na ñoo bëgg ki nga xamante ne mooy Pedri. bu ñu xoolee nag ci beneen côté ki nga xamante ne mooy Lewandowski bi nga xam ne moom dafa bokk ci finaliste yi maanaam ñi nga xam ne dañ leen nominé te ñu war a xëccoo meilleur joueur ci li nga xamante ne mooy àdduna bi moom Lewandowski tey ji am na bu mu gagné déjà voilà bi nga xamante ne moom benn këyitu taskaayu xibaar bu nekk foofu la ci Italie ñu koy wax tuddee Tuttosport ñoom ñoo ko organisé maanaam ñoom dañoo tànn li nga xamante ne mooy seen meilleur joueur ci àdduna bi ki ñu tànn nag jox ko mooy kii di Lewandowski ñoom moom la ñu gis benn këyitu xibaar bu nekk foofu la ci Italie di Tuttosport ñoom déjà joxe nañu seen bos ndax Lewandowski dina jaar fi nga xamante ni fa la jaar ak gars yi foofale ci wàllum bés bii maanaam ndax dina gagné li nga xamante ne mooy trophée di bés bii nga xam ne FIFA ñoo ko organisé comme ni mu ko defee ak bu Tuttosport loolu mooy question bi. ki nga xamante ni nag mooy Umtiti bu Barcelone moom itam kay di xibaar dañu fesal na jamono yi Barça dal dinañu koy xamal ne dañu bëgg a tàqale ko ak moom dañu bëgg a dagg li nga xamante ne mooy contrat bi ku ne dem sa yoon loolu information la boo xam ne dèjà àgg na ci ki nga xamante ne mooy Umtiti lii nag jàpp naa ne xëy na Umtiti waru ci am na ko naqari ndax kat moom Barça seetlu nañu ne ba mu fa gëjee football yàgg na daanaka moom mën nañu wax ne carrière am mën na fi jaaree sax ndax kat Umtiti nekkoon na joueur bu amoon solo foofu la ci Barça ci at yële ñu weesu waaye léegi dañu gis ne daanaka amatu fa benn njëriñ ndax footballul lii waral na ba jamono yi Barça bëgg nañu tàggook moom ci jàmm pare nañu daal ngir dakkal contrat bi ku ne seeti leneen bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Mason Mount bu Chelsea football club Mason Mount moom jamono yi ñetti club yu mag ñoo koy topp foofu la ci Europe Real Madrid Man City ak Bayern Munich ñetti club yu mag yi yëpp jamono yi ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Mason Mount te ku nekk ci ñoom pare na ngir jox ko salaire bu baax a baax ndax kat ki nga xamante ne mooy international anglais bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom li nga xam ne loolu la yaakaaroon jamono yi jotagut ko maanaam salaire bi nga xam ne moom la bëgg faye ko foofu la ca Chelsea football club ndax dafa bëgg signé contrat bu bees faye ko xaalis bu bari waaye loolu nekk na loo xam ne daal moom amut ci li nga xamante ne loolu la njortu woon loolu war na ba club yi ñu ngi bëgg a profité ci wàllu googu muy Real Madrid Manchester City ak Bayern Munich kenn ku nekk ci ñoom pare na ngir signé ki nga xamante ne mooy Mason Mount mile dégg nga jëlee ko foofu la ca Chelsea football club. mbirum Mauricio Pochettino ak Zinedine Zidane wala Manchester United kat kayiti xibaar yi fësal nañu ne jamono yi coow laa ngi gën a jëm kaw Manchester ñu ngi wër ki nga xam ne moo war remplacer seen entraîneur bi nga xam ne dàq nañu ko di Ole Gunnar Solskjaer waaye nag ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino moom bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom li lenn rek lay gént jamono yi mooy nekk entraîneur bu Manchester moom loolu la bëgg bu sañoon jamono yi sax dal di jóge foofu Paris Saint-Germain ci tàng-tàng bi dem Manchester ndax kat nit ki daaw bu ñuy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bi saison bi jeexee donte ne nekk loo xam ne lu officiel la woon Mauricio Pochettino moom dafa bëggoon a bàyyi li nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ndax kat moom kontaanut fa bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi loolu war na ba jamono yi comme ni ñu la ko waxee woon dem Manchester bëgg nañu ko waaye Pochettino moom jamono yi géntam yëpp mooy entraîner Manchester United jamono yi Paris Saint-Germain ñoom itam yàgg nañoo amal ay contact seen diggante ak agent bu Zinedine Zidane kon mbir lu ne mën naa nekk voilà Paris Saint-Germain bu fekkante ne tàqale ko nañ ak kii di Mauricio Pochettino kon ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane dina ñëw jël liggéey bi ndax Zinedine Zidane moom déjà gàntal na Manchester ndax wàllum langage bi ya ci aju ak liñ ci wax yépp ne jabaram bëggu la dëkk foofu la ci Angleterre loolu waral na ba xëñ na moom ay mbiram foofu la ca Manchester xëñ na mënatu la nekk voilà kon coow li fi mu ne nii mu ngi nekk ci diggante Pochettino ak Manchester bu dee Pochettino daal Manchester góorgóorlu nañu ba jot ko Zidane mooy dem Paris Saint-Germain Manchester nag buñ góorgóorloo ba sonn mënuñoo jot ci Pochettino kayiti xibaar fesal nañu ne dinañu ut interim coach wala Michael Carrick continue ba saison bi jeex su ko defee ñoom dinañu am buntu ngir indi ki nga xamante ne mooy Pochettino bu ñu ko amul léegi daal dinañ ko am ci kanam ñoom waa Manchester jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Manchester googu ba tey seen joueur bi nga xamante ne mooy Donny van de Beek bi nga xam ne ñu ngi ko doon annoncé foofu la ca Barcelone Xavi Hernandez di entraîneur bu Barça bi daal dinay gàntal lépp nee na Barça nañu dakkal lépp maanaam mbirum Donny van de Beek nañu ko teg ci suuf moom soxlawul ñu koy indi foofu la ca Barcelone moom li mu bëgg moom Xavi mooy nañu ko bàyyi mu jox xale yi nga xam ne ñoo nekk foofu la ca Barça confiance liggéey ak ñoom Xavi moom loolu la gëm jamono yi moom dafa bëgg a jël xale yi dégg nga daal di leen jox confiance su ko defee ñu dal di wane seen bopp foofu la ca Barça waaye mbirum transfert Donny van de Beek kii di Xavi moom approuvé ko voilà daf ko daal di gàntal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi
ki nga xamante ni nag mooy Renato Sanchez moom dafa daal di xam ne ci kayiti xibaar ne moom bu fekkonte woon ne amul woon gaañu bi saison bi jeexee mu ne bu fekkoon ne amul woon blessure mu ne konoon jamono yi mu ngi Barça ndax mbir mi lépp sotti woon na moom ak Barça déggoo amoon na lenn rek mooy li ko yàq mooy blessure yoo xam ne amoon na ko ba transfert boobu mu jël xew. mbirum AC Milan nag laaj nañ ko ci AC Milan gi nga xam ne dañ ko bëgg a signé nee na AC Milan club la boo xam ne bu mag la def lu bëri ci histoire ci wàllum football nee na daal moom itam nekk na koo xam ne bëgg na AC Milan voilà nee na AC Milan club bu ko neex la moom bëgg na ko voilà waaye daal mbirum transfert am ca Barça moom li yàqu na dèjà te li ko yàq bu dara lu dul blessure yoo xam ne moom amoon na ko. Olympique Lyonnais ñoom daal dinañ leen di teg ay sanctions maanaam seen stade bi jamono yi dañuy tëj bu ñuy football xam nga match bi ñu doon joué seen digganteeg Marseille ni ki démb dafa amoon li nga xam ne mooy ci xew voilà mooy butéelu ndox bi nga xam ne daal dinañu koy jam kii di Dimitri Payet mu daanu ci terrain bi nekk loolu nag nekkoon coow lu rëy ni ki démb loolu war na ba jamono yi li nga xamante ne ñooy kilifay football bi foofu la ca France mooy ñi nga xam ne ñooy kii maalum ligue football professionnel bi voilà foofu la ca France LFP dal nañuy jël li nga xamante ni mooy seen dogal ñii di Olympique Lyonnais dañuy tëju voilà dañuy tëj seen stade yi kenn du dugg dañuy football à huis clos dégg nga loolu nag dina tàmbali ci li nga xamante ne mooy weekend bii di ñëw seen match bi ñu war a jouer seen diggante ak stade de Reims ci la loolu di tàmbali le 1er décembre lu ko fa tàmbalee nag fekk joxaatuñ leen digal ngir ñu ubbi stade yi dañuy tëju bu ñuy football ndax yi ak naka incident yi mel ni la ñuy bañ loolu war na ba jamono kon Olympique Lyonnais fu ñuy footballatee huis clos lay doon.